أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجينا وأهله أجمعين إلا عجولا في العابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال له شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله واتقوني وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المفسدين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم وبحق نبيك محمد السبيل الكامل الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق خاتم نور الأنوار المعارف السر الأسرار لطائف العارف صفوة خلقك وسر علمك ومراد ذاتك ومشهد صفاتك وأسألك بنور وجهك وبذات رحمتك والسبع المثاني وأسرارها متصلة منك فناداه ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إني أسألك بسرك لدي أن تغفر لي وترحمني innaka anta tawwabur rahim. asalaamaaleykum mbokk ñuy déglu, asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal. ñi ngi ñaan yàlla def jàmm ci biir Sénégal, yàlla na yàlla dëppale xol yi. lii fi amoon yàlla na ko fi yàlla jële te yàlla bu mu fi amati. ñi génn àdduna ñëpp ci lii fi amoon yàlla na yàlla yërëm leen, yàlla na yàlla jéggal leen, yàlla na yàlla yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe. képp ku ci amee gaañu yal na yàlla aar nga wér ñibbis sa njaboot ci darajay Seyduna Muhammad. yal na yàlla jàmmal Sénégal, yal na yàlla dàq musiba bi fi dugg, yal na ko fi yàlla jële. feebar bi fi nekk tamit di mbas mi yal na ko fi yàlla jële, moom mu ko fi mën a jële, kon moom it yàlla na ko fi jële. ñu ngi koy ñaan ci teddaangeem di ñaan yàlla def jàmm ci àdduna bi. sunu mbokk yi ne ci biir réew, ci biti réew, diaspora, ngay sénégalais ak nga bañ a nekk sénégalais, yal na yàlla defal leen jàmm fa ngeen nekk, yal na yàlla suraal leen fa ngeen nekk, yal na yàlla aar leen fa ngeen nekk, aar seen njaboot ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu ngi nuyu ñëpp mbokk yi, comme ni ñu koy waxee, seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop ñëwaat ak yéen ci les jeudis de Sanjiri Diop. waa dégg nañ wax ji, waaw ndeysaan, waa moo tax it dellusiwaat nañ, dégg nañ ko, dellusiwaat nañ mbokk yu baax yi incha allahu taala. kon di nuyu kilifa ga ca kaw muy Cheikh Ahmada Tidiane Niang, suñu kilifa sëñ Cheikh Tidiane Niang, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. di nuyu sëñ Babacar Mbaye ci kër Mbaye Fall, di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam. di nuyu sëñ Souleymane Niang, di ko jox wàccuwaayam ci kër Massar. di nuyu ñëpp di nuyu sëñ Abdoulaye Ndour bi nga xamante ne moo mën a tax ba ngeen jot ci vidéo yi, sonn ci lool nag, moom it ñu ngi koy nuyu, yàlla na yàlla fay ko. kon mbokk yi dañuy ñëw yéen rek, comme dëkk bi dafa dëgër, adduna bi dafa jafe, kenn xamul musiba yi fu nekk la ñuy jógee, moo xam seytaane insi la ak jinne yi ak lépp, maanaam lu mu mun doon rek, moo xam seytaane nit la wala seytaane jinne wala lu mu mën a doon. nit ki booy tëdd rek defal lii, boo defee lii suñu borom dina la aar, moom mi mën a aar, moo xam buntu néeg ba, moo xam fenêtre ba, fu nekk la seytaane mën a jaare, fu nekk la seytaane mën a duggee. muy seytaane nit nag di seytaane jinne. seytaane jinne ngelaw lay def ak yeneen seytaane nit ay pexeem lay def pour yéeg dugg fenn nu mu mën def. yow boo defee lii suñu borom ne la aar ci loolu. sooy tëdd na nga zikkar lii, bis ginnaaw faatiha nga zikkar allahumma qinni azabaka yawma yub'asu ibadaka. yomb na, allahumma qinni azabaka yawma yub'asu ibadaka. fukkan ak ñeent mi adadu wahab. yëf sa kanam, raay sa yaram,
ëf sa kanamu njaboot gi nga nekkal ci kër gi wala nga ëf ko seen biir néeg rek foo ko ëf insha allahu taala yow di nga yeewu si jàmm su borom dina la aar nga yeewu ci jàmm ak salaam dara du la dal dara du la dal insha allahu taala. ba tey mbokk yi seen émission daaray fajtal seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop ñëwaat ak yéen nit ki booy dem dara ngay lijjanti dara lu mu mën a doon nga bëgg soo eggee suñu borom sottal ko da ngay wuti ay këyit bëgg nga boo eggee suñu borom kooku wax ak yow da ngay lijjanti soxna dem nga bëgg soo bëggee suñu borom sottal ko da ngay wuti lu mu mën a doon rek lu mu mën a doon nga jóg pour defi ko nit xam na soxlaam nit moo xam soxla bi ko yëkkati mag la ko yëkkati doxloo na ko yow defal lii balaa ngaa dem rek zikr allahumma inni tawakkaltu alayka wa bika nastainu wala nga ne wa bika astainu bu la neexee insha allahu taala yow la ngay wuti suñu borom dina la ko yombal ma waxaat ko allahumma inni tawakkaltu alayka wa bika astainu mu ngi noonu allahumma inni tawakkaltu alayka wa bika astainu insha allahu taala. te nag li ci gën a neex mooy feebar bu amee ci dëkk ba yow du la dal bu dee feebaru ngelaw la yow da lay moytu maanaam da ngay dem ci kaaraange ba pare suñu borom bu lay aar da lay aar ci kaaraange aar la ci feebar aar la ci musiba aar la ci lépp soo waxee lii balaa ngaa génn sa kër di nga dem ak jàmm la ngay wuti ka nga koy seqal dina ko toppatoo jox la ko te itam di nga am kaaraange di nga am protection ba ni nga dellu si waate fi nga ko defee woon insha allahu taala. ba tey jamono bi dafa metti feebar yi dafa bëri musiba yi dafa bëri ba tey àdduna bi lépp daana àdduna bi léegi dafa tàng jër du Sénégal rek insha allahu taala def leen loolu. su fekkee ne bëgg nga nag suñu borom jox la wërsëg da ngay xëy da ngay góorgóorlu di daan doole nga bëgg fa nga dem suñu borom jox la fa sa wërsëg ba boo ñibbee ne alhamdulillah li koy def suba booy dem yow boo ñibbisee di nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. yow loo mën a wuti da ngay jaay da ngay lijjanti ji nga def lii suba gi insha allahu taala dem wuti yow soo ñëwee di nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. lan ngay def da ngay bind wala nga zikkar lii amantu billahi al aliyil azim wa tawakkaltu ala allahi al azim téeméeri yoon balaa ngaa xëy def ko téeméeri yoon amantu billahi al aliyil azim wa tawakkaltu ala allahi al azim def ko suba téeméeri yoon soo ñëwee balaa ngaa tëdd nga def ko téeméeri yoon yow moom dootoo bàyyi lii mukk ci àdduna insha allahu taala. ba tey koo xam ne bëgg nga suñu borom aar la jox la wërsëg te di la jox xéewal maanaam da lay aar ba pare di la jox wërsëg jox la wërsëg bu ànd xéewal looy def da ngay ñu bindal la lii allahumma inni asaluka bi annaka alhamdu laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannaanu badiu samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum juróom-ñaar fukki yoon nañ la ko bindal nga takk ko bu la neexee tamit ñu bindal la ko nga ñaar yoon nga sango benn bi takk benn bi yow moom daanaka rek di nga am kaaraange di nga ubbeeku di nga am xéewal yàlla dina la aar te loolu rek moo fi nekk nag di nga mucc di nga mos. ma waxaat ko allahumma inni as'aluka bi annaka lakal hamdu laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannaanu badiu samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. ku ne xam nga ne hayyul qayyum rek macha allah xaas yu bari la mi ngi noonu. kon nag mbokk yi mi ngi noonu ba tey ñu ñëw seen émission daaray fajtal seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop ñëwaat ak yéen rek incha allahu taala. képp koo xam ne yow bëgg nga suñu borom def la nga rafet ci kanamu nit ñi yow da ngay rafet ci kanamu doomu aadama yi yow dañ lay bëgg yow dañ lay sopp te duñ ci ànd ak sago yow dañ lay ñeewantal yow dañ lay yërëm te du nekk sax yërëmu doy di ni de maanaam du nekk yërëm boo xam ne ku la da lay yërëm boo xam naan ay ndeysaan déedéet ku la xool bëtam sax du mën a yëkkati ko bu baax ci sa kaw ndax tam yërmande yow da ngay tedd ci kanamu nit ñi yow da ngay jub maanaam nit ñi loolu rek la ñuy gis ci yow ak njub la ñuy gis ci yow. gis nga da ngay jël juróom-ñeenti turu yàlla yi muy lan waduudu jamilu
xabibu baduuxu xatuufu raufu rahimu karimu haadi nga calcul sa tur yow ni mu toll nga bind ko wala nga jox ko nit mu ku mën a calcul mu bindal la ko sa limu tur yow bind ko ñaari yoon sangool benn bi takkal benn bi bu fekkee ne yow doo sangu bind ko bu fekkee yow doo takk bind ko ñetti yoon bu dimanche nga sangoo benn bi à part altine talaata àllarba nga sangoo beneen bi alxames ajjuma samedi nga sangoo beneen bi kon daf ko ñetti càngaay ci semaine bi ni nga ko bindee nii ba ni ma ko waxee ba mu yegg nga koy bindee ñetti yoon teg bindaat beneen bi teg bindaat beneen bi teg sangoo ko ci ñetti bés yooyu ma la wax insha allahu taala di nga tedd ci kanamu nit ñi bu dee góor nag di nga tedd di nga ubbeeku tur yàlla yii yow di nga rafet ci kanamu nit ñi yow dinañ la sopp muy wadudu yow dinañ la bëgg muy wadudu xabibu yow dinañ la sopp baduxi bi kazalika xatuufu kazalika raufi bi kazalika rahim kazalika ñeenti tur yàlla yi bu nekk day nekk ci yow te benn bu ci nekk nit rek doy na benn tur yàlla juróom-ñeenti tur yàlla yi benn bu nekk nit ki am ko rek doy na sëkk mais jii suñu borom da koy def ci yow insha allahu taala kon mi ngi noonu mbokk yi ngeen jël ko ñu ñëwaat ak yéen rek seen émission daaray fajtal seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop ñëwaat ak yéen ci les jours de Sanjiri Diop képp koo xam te ne bëgg nga suñu borom ubbi la dëkk bi dafa dëgër feebar dafa am kenn mënatul génne la nga doon liggéey amatuloo ko la nga doon am mënatuloo ko fa nga doon dem di fa am koom-koom jafe na dëgër na nga bëgg suñu borom mu yore am bi moo yore koom-koom bi mu teggi la loolu ba yow da ngay sant yàlla yow foo toll nañ la bindal allahu akbar allahu akbar allahu akbar loo koy bind li mu kun 70 di juróom-ñaari yoon nga bind xunóot juróom-ñaar fukki yoon kon allahu akbar juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind nga bind xunóot mooy allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnau laka wa naxlau wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu narju rahmataka wa naxaafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhiqun aw milhaqun boo ci bind rek baax na mulhiqun baax na mulhaqun baax na insha allahu taala kunóot yoon boobu nag laa ko jaar xëy na am na yenn yoon waaw mais lépp benn la boo ko jaar ci yoon bii ñu bindal la ko loolu ñu bindal la kunóot juróom-ñaar fukki yoon ñu bindal la xasbunallahu wa ni'mal wakiilu xasbunallahu wa ni'mal wakiilu juróom-ñaar fukki yoon nga boole ko xobi si dem ci boo ko sangoowee ku la gis na xam ne am nga loo laal lii ku ko def nii ma ko waxee nga dem ñu defal la ko yónnee la ko wala nga defal ku loo ko defal it nga jox ko lu dëgër wala ñu defal la ko yónnee la ko xam tarjumaan xam yëpp yónnee la ko yow moom macha allahu taala kon mi ngi noonu góor goo xamante ne da ngay sëy te xaw a ñàkk dëgër ci kaw lal dañ lay bindal lii rek foofa xam naa abwaaba samaa bi maa in munhamirin foofa tax naa abwaaba samaa bi maa in munhamirin boo amee ndoxum taw nag moo gën nga boole ko ak moom incha allahu taala boo amee su nga fu ñot tamit def ko ci incha allahu taala di nga dëgër ndox ma dina bari incha allahu taala képp koo xam ne bëgg nga suñu borom may la gudd fan jël sotul kahfi xam ngeen ko am na aay yu ne ci biir sax aay yooyu dañ ne boo ko jëlee rek suñu borom may la gudd fan waaye jëlal saar bi ni ñu ko bindee sadd ko maas ko def ko lépp ni ñu ko bindee nga bind ko ñetti yoon sangoo ko ñetti bés ci semaine bi bés yooyu dinañ ci ñëw bind ko ñetti yoon bind ko teg bindaat ko teg bindaat ko teg bind ko ñetti bés ci semaine bi yow lu mu bon yàlla dina la may téeméeri at comme asaabul kahfi nañu meloon kenn xamul ñaata at la ñu kii yow lu mu gàtt suñu borom mii maye gudd fan moom dina la ko may insha allahu taala ba tey mbokk yi ñu ñëw ci feebaru yaram moo xam ngelaw la biir bi metti la ndigg liy metti la tànk yu ruux la lépp lu mu mën a doon nga bind li ilaa fi qurayshin ba mu jeex loo koy bind 11 fois li mu huwa lu nga bind wa waalidin wa maa walada kooku téeméer nu koy bind insha allahu taala am na ay xob yu ñu koy booleel kooku boo ko naanee lépp lu nekk sa biir insha allahu taala sa yaram sunu borom insha allahu taala dina ko fa jëlee
ba tey képp koo xamante ne bëgg nga tubaab yi ñooy daw sa kaw yow boo bindee li yow tubaab ñooy daw ci sa kaw loo wax dinañ ko def loo joxoñ dinañ ko dagg yow lu foo jëm nañ ne acca looy bind da nga koy jaar ci yonte yàlla Isa est-ce que Isa ruuxullah foofu nga koy jaar is qaala Isa ibnu Maryam lil xawaariyina man ansaari ila llahi qaala alxawaariyuna nahnu ansaarullah fa amana taifatun min bani israila wa kafara taifatun fa ayyadna allazina amanu ala aduwihim fa asbahu zahirina est-ce que fii nga koy jaar loo wax tubaab mu def nga di ko commandé defal mu def bàyyil mu bàyyi jox ma mu jox la defal ni mu def lii insha allahu taala ci yow lay des rek insha allahu taala waaye da nga ciy boole kawar tubaab bu góor ak bu jigéen nag utal bu góor ak bu jigéen def ko ca aaya bi xëy na nañ ñëw ci lim bi waa pare nag nga bind ko ut tubaab loxo tubaab bu kawar tubaab bu góor ak kawar tubaab bu jigéen bu la neexee bu dee indien lañ fex la am kawaru indien maanaam wutal kawar nit ku weex rek bu mu mun doon boo ci amee ñett ba ñeenti façon yu bokkul nag daanaka yow yaay bañ insha allahu taala insha allah am na xaatim nag bu ndaw am na xaatim as bu tuuti ci biir nga xamante ne ci ngay bind bu doon ne da nga bëgg a seq nit sax muy nit ku weex da ngay bind turam nag ci digg xaatim ba ci digg xut bu ba nag insha allah boo ko kawar ba sangoo ko ci insha allahu taala kon nañ ko jaar ci Isa ibnu Maryam insha allahu taala am na noo koy bind tamit def ko sa loxo moom am rek tubaab moom ñoo xam làkk ba ñuy jël te nii ceen xam naa ceen am na ñu ne ceen moom kenn du ko wax nit xam naa lañ koy wax des fois en tout cas la làkk bañ koy ba ñuy waxee moom dina di làkk ba ñuy waxee am bu doon coob dañ naan am bu doon waaw làkk ba ñuy waxee ñoom di nga ca doyal insha allahu taala képp koo xamante ne tamit bëgg nga koo xamante ne da nga bëgg muy say waaw ku mu mën a doon na doon tubaab na doon nit ku ñuul na doon sénégalais italien na doon africain lu mun doon nga jël wa nafsin wa ma sawaaha yamal foofu wa nafsin wa ma sawaaha ha kabir bi nañ ubbi ci kaw am luñ ci def ci wàllu yow moom it ñu am luñ ci def ci wàllu moom xam nga noob bi ma rek laa ciy ragal wax lépp nit ki def ko mais insha allahu taala ku ko def jombul wala ku ñu woo jombul ñu xool nuñ ciy taxawee insha allahu taala bañ koo wax noonu rek ci mu dugg ci kii bi ku nekk di ko def nit di ci fooye doomu aadama yi wala bu dee jigéen ñi ciy fooyee jigéen ñi wala jigéen di ko def di ci fooyee góor ñi ku mun doon wala ki ñu ci def di ci fooyee seen patron yi am na yu bëri yoo xam ne nit dem nañ ba yu bëri daanu seen ñàkk sago rek moo tax ñu koy def kon nag wa nafsin wa ma sawaaha wallahi wa nafsin ba kenn bu nekk wallahi wa ma sawaaha kon nag ñu bañ koo sànni ci noonu rek ñeen ñi sant njaay def ci leneen loo xam ne sant ñu leen ko loolu rek lañ ciy ragal am na benn sunguf bu ñu doon wax insha allahu taala sunguf boobu nga xamante ne bu fekkee ne yow sa biir day yuuxu sunguf bi moo ci aay bu fekkee da ngay lekk reesul du rees sunguf bi moo ci aay bu dee da nga am bët yu lëndëm sunguf bi moo ci aay bu dee da nga am tànk yi métti sunguf bi moo ci aay bu fekkee da nga am bopp bi métti sax bu la sonal yàgg bu dee sunguf bi moo ci aay bu fekkee da ngaa néew kantanu sëy sunguf bi moo ci aay bu fekkee ne yow jigéen nga sax bu taxaw am doom tëla sunguf bi moo ci aay sunguf bi nag ku mën defaral sa bopp ku man defaral sa bopp donte ñun ñu ngi ñu garde ñu bëri xamee ñu ko waaye xamee nañ ñu ko waaye tamit ku man rek insha allahu taala defal ko sa bopp ci kantanu yàlla ak mbaaxam soo ko defee yow di nga ci am résultat bu neexee yàlla lan ngay def sunguf bi insha allahu taala kon da ngay jël sunguf bi nga wut kon ñu bennal ko insha allahu taala buñ ko bennale yow nit ki mu mën ko jël kon nit ki nga ñëw ñu jël mboq da nga jël mboq boo jëlee mboq loo jël liibar ngay jël gajaanga liibar ñambi liibar pitikola liibar bu dee jar genn wàllu liibar ngay jël insha allah xorom polle genn wàllu liibar ngay jël poobar genn wàllu liibar ngay jël yee liibar laa waxoon yi genn wàllu liibar moom laa wax moom ne moom ngay jël am na ñu ma wax liibar am na ñu wax genn wàllu liibar su ko defee nga bind faatul kitaab
muy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin ba wala daalina amin waaye nag benn du ci kole yépp day séparé wu. kon woon bind fatiha da ngay bind alif laam xaa miim deel muy alhamdu benn du ci laal sa morom dañuy teqalikoo lillaahi nga bind benn laam dinaal benn laam bind haa te benn du laal sa morom. rabbil alamin nga bind raa séparé ko baa séparé ko alif séparé ko laam séparé ko ayn bi nga séparé ko maanaam fatiha ngay bind mais benn araf du laal moromam ba ci des te da nga koy bind nag juróom-ñaari yoon yu bokkul bind ko teg bindaat ko teg yii ma wax nag su fekkee da nga koo ut nii ma ko waxee nga bind ko nga wut ko ba mu yegg nga dëbb ko ba mu def sunguf nga weer ko foo xamante ne amul naaj ba mu wow. saafara bii nga jël fatiha bi nga xamante ne dañ ko bind juróom-ñaari yoon te taqaloowul fenn nga bind yaa qawiyu juróomi téeméer yoon 500 fois nga bindaat yaa matinu 114 li mu jaamiu kaase ko sunguf ba bàyyi ko mu wow foo xamante ne amul naaj. yii ma lim moom ngay jël lim naa yëpp yii liibar yii gën wàll liibar nga jël fatiha boo xamante ne juróom-ñaari yoon lañ koy bind mais benn du ci taqaloog sa moroom nga bind yaa qawiyu juróomi téeméer yoon yaa matinu 114 li mu jaamiu bu ko defee nag incha allahu taala nga kaase waat ko ba mu nekk sunguf saafara bi moo koy kaase ngay waat ko ba mu wow. loolu ku koy naan góor di nga dëgër këcc ci kaw lal sa ndoxum góor bu manqué woon dina dellu si bari macha allah biir buy yuuxu dina bàyyi xol bi métti incha allahu taala sunu borom dina ko saafara ginnaaw gi métti sunu borom dina ko saafara bët yi bu doon lëndëm dina ko saafara tànk yi boo doon métti sunu borom dina ko saafara ci barke qawiyu téeméeri yoon ci barke matinu 115 ci barke faatul kitaab juróom-ñaari yoon yoo xamante ne benn du ci taqaloo araf ak morom ba ci des incha allahu taala bët yi métti dina dañ leer nañ bopp bi métti da nga doon miir foo toll dina la bàyyi biir bi doon métti foo toll dina la bàyyi ndiggal doon métti dina la bàyyi loolu da nga doon lekk du gaaw a rees léegi dina rees da nga doon nekk sa kaw lal da nga doon nekk sa soxna ci kaw lal muy jafe léegi lépp dina yomb tànk yi doon métti dina bàyyi incha allahu taala amuñ sa sikki sàkk li ñu ciy wax amuñ suñu sikki sàkk ne suñu borom yàgg nañ ko def xam nañ ko ñu ko xamal xam nañ ko fii ci Mbour FM fépp wala ci Sénégal incha allahu taala kon nag mu ngi noonu mbokk yi seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop moo ñëwaat yéen seen émission daaray fajtal di jox ñëpp dig daje alxamis bii di ñëw kon léegi les journées de Sanjiri Diop dañ ko continuer di nuyuwaat ñëpp rek di nuyuwaat sëñ Ndour dañ koy nuyu baax a baax moom mi nga xam moom mën a tax ngeen jot ci vidéo bi di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje alxamis bii di ñëw mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. فإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا بقرآن غير هذا أو بدلوا قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به فقد لبثت فيكم أمرا من قبلي أفلا تعقلون أمن أسلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.